Yamasa, ok. Ari. Mani. Yamasa, warna ma jox. Yorana borde. Yamasa. Fanu yeri deremi Dakar djum fi djelon moy ci table ji. Yow dal mën nga wat ni yow do changer mukk do avancer mukk pour lan? Wa xana bor du bor ay yama sek ak ay makumba tegal ma li ma wax la man da am luma gëna ñor gis nga ni mom journal yi nek Senegal gi mo xam muy wa l'observateur gi wala wa tribune wala wa soleil wala sax journal bu mënta doon war na no gis artiste comédien yu mel ni ñun ñu leen di tekkil li ndax ñom dañuy jël rek français ku jangul boko am lire luñu bind ni dañam jot de ñu am jot ngi la ilaha illallah man xama ay kid no koy mëna jël kid wextal nga bind bu mu ñul kok xam nga limay waxati gi ni limay waxati gi xam nga min mi limay ñul ramal mu la ko ci tekkel xam nga man limay lay wax système la tay ci tay l'observateur gi bu ñu recruter won ñu mel ni mag yow ali ak henri ñuy def chaque jour soleil bu genn ñu def émission ñu waxtane ko waxne soleil bi kat tay bind nañ ci nangam ak nangam ak nangam dina tax ki nga xamanteni ni jangum koku day meuna xam li journal bi bind ku melni man ku melni yow ku melni man wax nga deug ay na la wax len nga yow rew mi nguna de rew mi lu ko yengalati senegal da fim tonu yengul waw gis nga ki rew mi yenguna lol xamna ni sa kay bu yengul ma jigen joxane waw war na ma jox 1500 teel 1500 ba pare bañu pare fi ba pare mba yek nga ni parenage bi am ci rew mi danaka mo baccalauréat ñoyam day am candidat yo xamanteni dañuy at mi d'office am ñu dem deuxième tour am yo xamne mom dewe na da xey dañuy xaar après saison prochaine am nga politique man gis nga man sama natte yi dama gëna amal solo quoi parce que nak gis nga ari man politique dama sonne seni mir chaque jour parrainage mayonnaise ay yu ken xamul ay waxi lan la lool amna mais nak aduna buy dox da ngay dox and ak mom jamono bi instant bi parrainage mo fi xew parrainage dafa am 5 candidats yo xamanteni at mi lañ d'office Macky Sall at mi d'office dagnako d'office mom jallna comme jallna baccalauréat waye nak Ousmane Sonko at mi d'office dagna baccalauréat dagnako bu wax baccalauréat mi waxal parrainage ah waaw examen lolu tuddu parrainage waaw dagna parrainage Karim Maissa Wade at mi d'office dagna parrainage moy dagna parrainage karima dama yakar mom war won ki bokul won ci chapambel gi ba dal politique ci jaxal lan dañ ni won karim munul nek candidat ah ñu ni karim amul carte électeur valider nañ candidature o kan nel bi leral lañ khalifa sall admi d'office chala lam toro xala dal mak sall luñ bok xam nga ma sen sall gay mbeukenté rek xam lu ma jaxal da am ay candidat yo xamanteni ni ku melni bougane gay dañ mom mi ngi biti sol na autom gasoil wour na senegal wour ngeul kap di bakku di wax ni waw moy jël deuxième jallul khalifa mi ci kasse bi sax dalal na te bougane munul dal khalifa sal dal na bougane waye nak surprise amna 5e position mo ñew premier moy Issa Sall bu pire wa pire moko dag d'office djel premier ci walu parrainage 63000 signatures validées Issa Sall bu pire xam nga man politicien yi wa seni mbir jaaxal na ma lum la jaaxale ci lan la jaaxale Macky Sall genn Khalifa Sall genn Karim Wade genn ki Issa Sall pire yalna kan ki Khalifa Sall waaw man Karim Maissa Wade muy 5 kon dal fim toll ni ñi ño nek gul ñu mëna wax ñi ñoy duggal seeni carte ñom lañuy watal nga wax len de surprise bi am moy Idrissa Seck mu yam deuxième tour yow idi temps est passé né woté wo fi waxo ma né idi woté na ki num ko rek noko waxaté won ndaje mu reuy investiture wa investiture wa nga né woté na ndaje mu reuy ni ñepp ñew la motax mom matalé wu tant yow dang na man ñu bëri won nañ xamul ma jaaxal bu ñu wax candidat potentiel moy Idrissa Seck mo bi gëna yag
ah ya gëna fi dé dem ci jamanaay abdoulaye wad ba légui mi ngi fi ya gëna fi dé idrissa sek mënu sax am 60000 signatures dina war jaaxal na gaay dé parrainage na gaay ka dem na deuxième tour am problème dina matali xeyna malik gakku dem na deuxième tour ay xamul ma jaaxal ci malik gakku malik néna mom limu denc ci ay signatures bu ko indé day matali mom dañ ko dafa dem fe ñu délo ko ginaaw aw nga gaay système la ni def wa yow yow am nga 100000 signatures boy dem conseil constitutionnel yobul sa 100000 signatures moy deug buñu roté kenn nga rof kenn rof nga rof kenn buñu roté kenn nga rof kenn rof waye yow 60000 signatures lañ laaj malik gakou dem yobul 65000 signatures gaay xaf 22000 si luñ ko xaf bari na 22000 signatures lañ ko xaf wa légui man ma yakkar prenance dañu xone ku signé fi signé wat fi dañ lay japp wa kay nak c'est la bonne question wax nga nak lu am importance ndax conseil constitutionnel man bi affaire yi guenné ma jang ko dañu wax ni képp ko xamanteni ni signé nga fi signé fé ay dand la tégué ci sa kaw mën nga ci sax am ba 2 ans de prison allez gni anani tay xolal Macky Sall amna 4000 yo xamanteni dañ ko retenir Idrissa Seck 9000 Ousmane Sonko 5000 Cheikh Adjoubou Soumaré 17000 Madi Kenya 7000 Malik Gakou 22000 Boubacar Camara 36000 non nga koy jappo xolal Amadou Seck 56000 Elias Issa Sall 3150 wa legui ni anañu ni dañu signé fi signé fat fayé lu conseil constitutionnel wax ci ñom ñoko waxone ñoy won ku signé fi signé fé ay dand la tégué ci sa kaw amna ñu signé fi signé fé xam nga gis nga waxi politiciens yi ari bu ci di basé wu non ah si bu ci bu bu ci basé wa ay waxu nak sa xandang la yépp ay dil la ñom ñoy tek seni dili bop pour rek xawa titlo gaay xawa ragal lo gaay am deug yalla nak dang ko daan wax makoy wedd waye man ñaar ñi tax na ma gëm ko Khalifa Sall ak Karim Wade ñom leer na leen ba leer ni Karim mom mënul nek candidat Karim ah ñoof luñ fi waxon Karim du électeur Karim mënul nek candidat présidentiel ñom ñoko waxon mais jallal na lu tax ñu valider ko c'est la question baay non laj ko gaay Khalifa Sall ma ja prison ba sax ñu valider ko ba faré tourner wat né nañu 5 ans de prison mo tax mënul nek candidat système la yo xamanteni sénégalais kenn comprendre kenn comprendre xam nga tay sawaruma man xamna lol xamna sawaruma tay sama tbe tax man xamna lol te ke num tuddu marem waaw marem man marem fay sal waaw dafa am lu mo wara jox motax sawaruma amna luma digde indegu ko nak lolo tax ma tok ni rek tay kon ala yeug yaangi sa politiquema de nga ka demé politique man politiquema xam nga affaire prenance yi affaire ki genn na ki dem na kessa top yoyu xam nga ah lolu amul won ci rew mi lolu amul ci rew mi ko nek ki bëgg ne da fay déposer candidat am pour nous watal ka non nan ko baye mu déposer bu ñëwé bu dé genn amul indi nu lapp ko bu mu noy nap darul ragal darul tit man dal instant bi ma ngi soko comprendre li tax opposition bi doon tepp bir dal nan parrainage du fi am parrainage du fi am way ñi dañu mënul am 60000 signatures nekkat is 27 candidats 5 not at mi refus ñu dess nepp deuxième tour la ñi jall 27 candidats légui 5 not dem mu dess 20 manam am na 22 yo xamné ni ñi ngi togué am 60000 signatures ñi ngi togué né ah sénégal metna dé maki dal gatché nga lam bëgg fi indé parrainage ndax seg bi baxna ci ndax ñun naro nañu dem ba élection toute la journée foy ku dem duggu ci bureau ba pour voter di nga fa def 4 heures de temps pour vote heureusement amna ni 5 yi nga xamanteni at mi lañ defis dina am ñaar ñu doole ko wat do ma xolal fi ki Aïssa Tall nata biñ doon nat mom ba légui jël na loxom way ki wagul de Aïssa Tall sal waw
moko internet yi ngeen balni bu baakha baax tay ali nat bi ko xawa jaaxal fim tolni ni ngi leena jox dig day inshallah rabbi ibc di ñew ci benen rubrique ciao ciao.